sëñ Basiru nee na ñett ñi nag ndeysaan dañoo faatu muy kan sëñ Basiru doomi Jaaxa Siise ak Muhammadan moom nga xam ne naarub gànnaar la woon ak sëñ ma Fatim Lo ñoom dañoo faatu woon waaw ci jamono sëriñ bi lañ fi bàyyeekoo ci njaarim waaw nga xam ne te lañ nekk ay shuhada ca peste ba nga xam ne amoon na mooy mbasma waaw nga xam ne amoon na ci jamono sëriñ bi waaw sëñ Basiru ñaan ne yàlla na bu mu amati yàlla na bu mu amati yàlla nañ yàlla musal ci mboolem balaa yi ak musiba yi waaw nee na nag woyoon na ak xasida ngir di leen ca marsiyal mu nga tàmbalee ci wax ne wafadat ala mawlahumul fityaanu fa alayhimur rahmatu war ridwaanu laxas na gane ji na wàcc na ndaw yooyee di ay ndaw yoo xam ne dañoo toqi jaamu yàlla ak ragal yàlla ak sell ci yarub sëriñ bi fan lañu dem ca seen boroom yàlla na nekk ci ñoom ay yërmaande ak i ngërmaande suñu boroom sëñ Basir wax ne ñoom day wallaay nekkoon nañu ay ndaw yu dëggu googu nag lañu bëgg ci bépp murit mooy tax a jëriñu sidqul iradati a nekk murit saadix ndaw yu jër dëggoo ngi noonu ñoo gënoon a niru ci loo mënti gis ci waa ahlu kahfin yàlla na yàlla dolli leen yërmande yàlla mu kawe moom suñ boroom moo leen misaaloon ñoom waa ahlu kahfin ne ñoom day innahum a'uuzu billahi mina shaytaani rajim innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda ñoom daal ay ndaw lañu ñoo xam ne dañoo gëmoon seen boroom doyloo woon ko ci lépp waaye ñu dolli leen ak njub ak gindeeku wa rabatna ala qulubihim ñu yeew fastaate seeni xol ñu méngoo bëggante déggoo is qaamu ndax dañoo taxaw fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi ba ñëpp weddee ñu ne ñun de suñ boroom boroom asamaan yi mooy boroom suuf yi lan nad'u min dunihi ilahan duñu jaamu duñu ñaan beneen yàlla budul moom laqad qulna idan shatata kon sëñ Basiru nee na ndaw ñooñu sëriñ bi defaroon ñu doonoon ay ndaw waaye yoroon yarub sëriñ bi doonoon ay jaamukati yàlla doonoon ñu sell ñoom daal boo leen doon misaal ci liñ jàng ci histoire diine leen rek nga mën a wax ne ñoom daal waa ahlu kahfi ñoom rek lañ leen mën a niroleel ca foofee ñu nekkoon ak nañ doon jaamoo yàlla ak nañ ko doon wéetale Basiru di wéy di wax ne ñoom daal kaanu amthala haqqin wa suratan qa'imatan min namazaji tarbiyat cheikhna ñoom daal ay misaali dëgg lañu doon ay nataal yu taxaw ci nataal yi yarub sëriñ bi waaw maanaam boo bëggoon a gis yarub sëriñ bi xoolal ñooñu di nga gis seeni image mu leer nañ tarbiyab sëriñ bi taxaw jonn ci ñoom di ay jëm radiyallahu anhu yal na fi yàlla dolli ngërmaande nee na ñooñu day seenub yar seenub tarbiya moo nekkoon lan kon nañu sëñ Basiru jàngal nañu fii naka la sëriñ bi doon tarbiya ba yeggale nit ci yàlla ak naka la ko doon yéegee lépp indi na ko fii wax ne ñooñu seenub tarbiya lan la woon alxidmatu lil quran liggéeyal al quran kitaabatan wa tilaawa di ko bind ak di ko jàng jàppal kon sëriñ bi da daan tarbiya ci al quran nee na waraxatuhum seenub noflaay moo nekkoon lan at tazakur di fàttalante wa tawajud ak di naan ci leeri lan bi ash'arihi ci wayi sëriñ bi mooy xasidaam yi
waaw kon alquran ak lan xasida radiyallahu anhu yal na yàlla dolli gërëmul sëriñ bi xasida yan way yi nga xam ne moom la def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw boo ne way yim def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga wax tagg yi ñoom midaadi ñoom jazbul qulub ñoom mawahibun nafi' ñoom muqaddamatul amdah ñoom mimiya ñoom ra'iya ñoom yooyu yëpp boo ne way yim def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga wax salawaat yi ni ki jaalibatul maraaxib ni ki nuuru daarayni ni ki mafatihul bashiri ak yamel ni ñoom waaw kon daa tudd nag yim def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek waaye xasida yi yëpp rek ba ci yim def ci suñ boroom ci ñaan ak sant ak yooyu yëpp nee na looloo nekkoon seenub tarbiya kon lan la sëriñ bi doon tarbiya lan la daan raxase nit yeggale ko ci suñ boroom suñ basiru nee na moo nekkoon alquran ak xasida waaw nee na topp nag ginnaaw loolu tarqiyatuhum seenub tarqiya yégal leen ci suñ boroom mooy bi isharatihi ci ay isaaraay sëriñ bi ay joxoñam waaw ay joxeñ waxam wa tazkirihi ak waaraateem ak partaleem birum diinek suñu boroom wa yubasiruhum daana leen xelal moom sëriñ bi bi talwixaatihi ci ay joxoñam wa raqaiqi xaalihi ak sew-sewi meloom moom sëriñ bi kon loolu ci gàttal rek minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati minhum murabbin bi xaalin waxda abadan minhum murabbin muraqin bil isharati ci sëñ Basiru ak baayam sëñ Basiru nee na fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin suñ boroom daal moo màgg moo gën a yéeme bind moo gën a rafet bind wala rek ni mu def ñi ak ni mbirum sëriñ bi feeñe ci ñoom daal seen melo moo nekkoon sahrun daim ak fokk gu sax dak daaw ñu nelaw wa uzlatun mustamirra ak beru boo xam ne daa sax wa xalwatun xaaliyatun an gayri zikr ak gu wéet dañ daan wéet ñoom comme ni waa ahlu kahfi daan wéete ca seen xuntuma moom dañ daan wéete noonu ci kër gañ dëkkoon waaye daaw ñu wéete lenn rek lu dul di tudd yàlla waaw di tudd yàlla nag junj nañ ko moom sëñ Basiru ci sëriñ bi lim leen daan tuddloo yàlla wax nañ ko alquran mooy li gën a màgg ci li ñuy tudd di fàttali ko suñu borom aka noonu xasidaay sëriñ bi kon wa jalwa ak jaxasoo goo xam ne daanañ jaxasoo nit ñi de waaye jaxasoo goo xam ne tajlu anil qulubi sada day xëcc day dindi ak maax ak xomaag ci xol yi wala rafalaat day dindi tamit day càggante ci xol yi ndax sëriñ bi lañ daan jaxasool ak ci seen biir di jaxasoo ñoom te kenn ku ci nekk ci ñoom daa selloon rafet biir rafet biti ba doo yàq sa morom waaye danga koy defar Sëriñ Basiir di wax ne turawixuhum bi adaa'i lawazimi shukri rabbihim ñoom daal seen jaxasoo gañ daan jaxasoo ak sëriñ bi ak gaañu baax ña daana leen féexal ci lan bi adaa'i lawazimi shukri rabbihim di jooxe warteefi sant seen boroom tajaddudi alaihi ngir xéewalam yu bari ya nga xam ne day yees di yees peq ci ñoom taala jóge ci suñ boroom mu kawe moomu ala yadi murabbihim ci loxol ki nga xam ne moo leen defar muy sëriñ bi defar leen ci lan ci alquran defar leen ci lan ci xasidaam yi defar leen ci lan di leen liggéeyloo muy xidma naka noonu di leen fàttali di leen ñaax ak di leen joxoñ fa mu baaxe
yal na yàlla dolli ko ngërmaane moom sëriñ bi dolli ñu ko la ko sëñ Bachir waxe bi ci moom ci barke moom sëriñ bi waaw wa anhum ñoom tamit yal na leen yàlla gërëm ñoom ndaw ñooñi waan adra bihim ak seenu maas waaw déglul fii bu baax nag yal na leen gërëm ñoom ndaw ñooñu sëriñ bi yaroon defar leen ñu doon misaal ci yarub sëñ bi ak defaram waaw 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 ak seenu maas xalafan wa salafan ci ñi jiitu jamono teg ñoom ak ñi mujj lu mu yàgg-yàgg jamono june ña ca mel ni ñoom yal na yàlla gërëm leen yal nañ yàlla def ñun ñëpp ñu mel ni ñoom waaw ñi sëñ Basiru di yéemu ci ñoom yal na ñu mel ni ñoom ñun ñëpp sëriñ Basiru nee na maa ngi ñaan ba tey wa aada barakatahu alayna yal na suñ borom delloo si barkeb sëriñ bi ci ñun wa alal xalqi ajma ak ci mboolem mbindeef yi yëpp sëñ Basiru nee na bindkat lu mu mën a bind kawe am xel jot kàddu mënta matal fukkeeli fukk ci melo yi ña nga xam ne dañoo bokk ci jeexiti sëriñ bi waaw ñi suñ borom defar ñu bokk ci jeexiti sëriñ bi nga xam ne ab yaram ci lañ yaroo ci jamono yu njëkk yaak yu mujj yi ba ni àdduna tukki na bindkat lu mu mën a bind seen fukkeel mënu koo bind mënu koo xamle mënu koo jotale ñu mel ni ñii mu doon tudd nee na ñooñ day am nañu fi kulli xotr ci barab bu ne fi kulli jiil ak ci maas gu nekk min la dun qiyaamihi bi tarbiya bi sëriñ bi tàmbalee tarbiya ba léegi wastadaama alayhi xayaatahu te sax ci diirug ak dundam wasa tabqa te dana des sëñ Basiru nee na seen xel dal dana fi des de barakatuhu barakeb sëriñ bi saariyatan di daw di royaat fi suadaa il ajiyal ci way texey maas yi ila axiri dahr ba fa jamono di yam inchaa allah soobee suñ borom suñ Basiru nee na wa inni te man de arju maa ngi yaakaar de ci taifatihi ñeel mbooroom sëriñ bi ñi ko topp taalibe mi an takuna ñu bokk min taifati zahira yi mbooloo ma nga xam ne ni ñoo feeñ dàng ne ca kaw alal xaq ci dëgg min ummatihi ci aw xeetam sallallahu alayhi wa sallam xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ñëwee ci xadis ba suñ yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ne du dañ am aw nit woo xam ne ci sama xeet la ñuy bokk di feeñ dàng ci dëgg xatta taquma saa bani bis penc di taxaw aw kama qaala wala ni mu ko waxe rek sallallahu alayhi wa sallam nee na moom day sëriñ bi nee na wax na ci ndigalul boroomam ne barakati barakatun la tansarim sama barke day barke la boo xam ne du dagg tawsiati kamadadi la tanxarim samag yaatal lislaam ak mbirum yàlla ak sama madad mooy sama leer yi nga xam ne moom lay jottalee jaam ñi ñu jokk ca suñ boroom di dox ci mbiram ak ndigalam ak madadam ak leeram moom suñu boroom loolu day du mabbu mukk waaye du fi jóge mukk kon sëñ Basiru loolu la doon junj di ko xamle ci ndaw ñooñu nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi Basiru ne wa ma hiya illa istimraaru atharihi saliha waaw loolu daal du lenn lu dut wéyu jeexitam yu baaxe moom sëriñ bi min tarbiyati diiniya ci yarub diine wa tarqiya ak yéege jaam ñi ca suñ borom bil maarifi ladunniya ci ay xam-xam yoo xam ne nii xam-xami suñ borom la xam-xami ilmal ladunni
jóge bàyyeekoo ci suñ borom wan niam assabira ak i may yoo xam ne nii yu sëmbërtal la min barakaatil islam ci barke l'islam wa kasrati taqwa ak barig ragal yàlla wa asaratiha ak jeexantaram man dal ladi aqradallahu qardan xasanan fa yudaa'ifu lahu wa lahu ajrun karim loolu nag sëriñ bee ko taxawee lebal na suñ borom loo xam ne ni suñ borom tulal na ko fay na ko kon madadu sëriñ bi akuk tarbiyaam akuk tarqiyaam du dagg mukk bani saa di taxaw bu ngeen sant yàlla nag mu gërëmal leen ko kon nañ sant yàlla ci sëriñ bi te góorgóorlu ko su amal Muntaxa di waxe wax ji jeexut waaye ñoo ne nañ taxaw ni foofu rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ñaan suñu borom liñ ci yëg ak li nga xam ne moom lañ ci fàggoo ci waxi sëñ Basiru ji bépp taalibe rawatina ndaw ñi jële ko ci gën a xamaat sëriñ bi nga gën ko dundaat minan moom téere la rek buy xamle sëriñ bi ku ko xamut boo xamut amoo ku la ko xamal demal ci minan ku xamut tarbiyaab sëriñ bi ak tarqiyaam ak nam daan defare demal ci minan daal na ma ko waxewoon rek minanul bashiri min alxadimi laskuratun lilcheikhi tibqal asli lil mutafaqidi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu